fi am na soppay Serigne Saliou kon dëgg dëgg yow lay way di la waxtaane ma Saliou nanga wutalal sama gan yi fu ñu toog sëñ Modou Ndiaye Mara borom def bis bi ñëw na waaw waaw nan leen utal ko toog yeneen ba daawul dafa dawloo ji na ma jengare dina bay yeneen ba na nan nga wutal sama gan yi fu ñu toog waay Serigne Saliou dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane ma Saliou bayu Serigne bayu Cheikh Moustapha bayu Cheikh Moustapha way na baysa way wi jongul la baysa way wi jongul la se wàññil ma effet bi defal ma école répété tuuti ubbil ma baas bi diglu leen nag mbay ak waa këram kon dëgg-dëgg yow laay way te la waxtaane ma Saliou kon Baisa xamna yawm al-qiyamah fa layda wax leen Baisa ay Baisa Mbacké Serigne Saliou na la yàlla dal di yàlla du Baisa ana sale
keneen bëgg Fallu la jël na bëgg Fallu assurance na bëgg Fallu la jël na say na kontaan yaa bëgg Fallu bëgg Fallu bëgg Fallu sax bëgg Fallu bëgg
am nga ñaata sëñ Modou Ablaye bisimilah may leen ko mu toog sëñ Fallou Xassay barki sëñ Tuubaa dégg naa yow ak Sall Mbaye ak Fallou Diouf seen teewaay bi nekk na ma lool wax dëgg fa yàlla kii ngeen gis mooy sëñ Fallou Xassida bi mu ñëw ànd naag forte délégation ànd naag sëñ Xaadim Seen ik fii nii mu sëñ Tuubaa ànd naag aussi Baye Youssou ak Xaadim Seen ànd na ñoom ñëpp Baye Cheikh Mbaye gis naa ko